aila nangam ma lay siar ba lebu jam aga mbiri wa boy aila do ma dimbali ci numéro ki nga jox mako dimbali ma rek ta yalla sax wa baba silo nek nam na la bi na la deg yay ci jam ça va numéro kan nonu aila numéro bi ma soxla moma tiyé fi ci all bi tek ma sé dimbali numéro wa man comprendre ma dé numéro kan nonu numéro kan wa ma ma sa nopi dafa amul bën bën maay wax di waxaat ak yow tamit ay do ma dembel ni ma bo audio bi jall ba nga wax lool yow sa vocal bi da fay dag xoma num fa demay non sa clip man deguma baax li ngay wax de numéro kan nga soxla exactement wa ma ni wax deguma ci dara de wala nga tey clip bo audio bi jall ba nga wax lu leer nañ ba pay doko envoyer bok wax ma numéro kan man dama yakanté de damay dem dafa tey nga man ma jox numéro bi ma lay laaj yow tamit numéro bi mom la motax ma taxaw fi ci all bi ni diko xaar ayda dimbali ma ci way tamit numéro légui yow xam nga nan lañuy def légui numéro bi ngay wax ni wax ko ci début vocal bi vu que boko waxé ci fin bi man duma dégg li ngay wax mu vocal bi da fay dag xoma wa numéro kan nga soxla xam na ni ya xamti noko mais man tam ma la gëna ya xamti man mi taxaw di la xaar ni te ma wara taal gis ma ay taal ko añ kon wa mais tapale ma ci rek numéro ki rek papa bay sey ngay def ay tam bu fekke da ngay commenté nga wax ma numéro kan nga soxla yow lan nga ko ak fan nga nek ni numéro kan nga soxla dama ko wax exactement mun la envoyer numéro bi ngay wax wax ma bok non dama sori te fim doon ni yoru ma numéro te fi ma nek mom mo si meuna genn legui yow xam nga noy def legui bindal numéro nga envoyer mako envoyer bindu ko nga envoyer mako quoi numéro bay ki yal papa as man papa bay sey ngay def ay tam bu fekke da ngay commenté nga wax ma numéro kan nga soxla yow lan nga ko ak fan nga nek ni numéro kan nga soxla dama ko wax exactement mun la envoyer numéro bi ngay wax wax ma bok non dama sori te fim doon ni yoru ma numéro te fi ma nek mom mo si meuna genn legui yow xam nga noy def legui bindal numéro nga envoyer mako envoyer bindu ko nga envoyer mako quoi numéro bay ki yalla papa as man li ngay def ni man bëgguma ko de bay ki yalla yow numéro kan la lay envoyer ya nga wax numéro ki numéro ke xaw man comprendre ba lan lay bind xana boy bind day fekk nga xam ni ngay bind numéro kan la lay envoyer wa wala da nga bëgg ma envoyer sama numéro yi nek sama contact yépp loolu nga bëgg wax ma numéro kan nga bëgg exact man xawma numéro kan ngay wax xawma kan ngay wax xawma ba xam amna numéro mu ufa waxal numéro kan nga soxla wala bu fekkee fi nga nekk mu noo wax turu kooku noonu nga bind ma ko au moins sax man ma di man ma mën comprendre li ngay wax li ngay wax xawma si dara de bàcc Serigne Sadio boo ma ko joxee du ma amal njariñ benn laaj soxla rek yaa ma ci mën a jàppale jox ma ko numéro yeneen ba xam nga lan la yow papa man tu m'énerve à la fin bàcc Serigne Sadio li ngay wax xawma si dara comprendre ma bis boo demee nag ba xam exactement ba numéro nga soxla tu me fay si man instant bii ni mënuma yaaxamte ba pare taxaw fii di la dem depuis tout à l'heure nga nekk fii naam ay néew ak franchement man li ngay def nii bëgguma ko bàyyi ki yàlla.